de la gendarmerie. moom nee na gisul benn nervi te li kiy wax Ousmane Sonko nee na c'est extrêmement grave. parce que bu waxee loolu ça veut dire que force de défense ak sécurité yi ils sont impuissantes. donc elles sont impuissantes moom nee na bu Ousmane Sonko li mu waxee di mu ko jàngatee. noonu la ko jàngatee. ba cependant mi ngi wax ni tamit dina am ci yenn organisation yu am ci localité bi. bu fekkee ni police bi matul doyul woowu ñu woo doyul. nee na amaana mën nañ jël tamit ñenn ci ay population bi jël leen pour ñu assurer sécurité bi. li mu wax noonu xaw ma paradoxalement ni ko nit ñi di comprendre parce que nee na gisul nervi waaye cependant mën na am des fois cependant boobu man dama xamul ci xam-xam la ko teg wala ci yaama neex la ko teg bu fekkee gisul nervi moom en tout cas ñun am na ay vidéo yu ñu gis duñu leeruñu nag non man nañu waxante dëgg man li ma gis ak li ma xam li ma gis sincèrement Zator mii dafa naa ne beneen Sénégal la nekk. la mauvaise foi c'est tout. Zator mii di wax waxu politique lii moo tax man waxu politiciens yi rek gis nga vraiment gis nga man. jarul de sa waaw loolu la. tappale xam nga waxu tappale la bu dee ba wax ne que loolu. dégg nga parce que man defe naa ne force de l'ordre da ngay sol tenue. dafa am seen tenue ku nekk dafa am tenue. xàmmee leen ko xàmmee nañ leen. dégg nga xam nañu ay nangam mais c'est que. am na loo xam ne ñu ngi koy gis. ci dëkk bi nañu waxante dëgg. mais man coach. waaw mais man coach. man je n'ai qu'une seule question. njiitu réew Macky Sall lan lay doy nervi. su fekkente ne assurer sécurité donc force de défense et de sécurité yaa ngi pour assurer défense et je pense que ils sont assez nombreux pour mën ko assurer sécurité donc man gisuma peut-être lu tax ñu ne moom dafa am ay nervi wala ay gros bras yu koy accompagner. xawma lan la koy doyee parce que bu fekkente ne assurer sa sécurité rek yaakaar naa ne que force de l'ordre yi ñu ngi fi man affaire bi jaaxal na ma affaire bi tamit il faut que ñu am ci investigation bu leer xam nervi yi fan la jógee gros bras yi fan léegi ñooñu fan la jógee ñu def ci enquête parce que après am na ñoo xam ne génn nañ pour démentir di wax ni que du ñoom dugguñu woon ci oto boobu en tant que nervi après je pense que débat bi jug na il faut ñu am benn enquête bu nga xam ne c'est approfondi lan moo leen yëkkati woon c'est paradoxal njiitu réew Macky Sall mais surtout vérifier faire en sorte que déjà bu ñu defee enquête bi ñu xam est-ce que dëgg-dëgg am na ay nervi et que ñooñu ñan lañu ak ñan ñoo leen fi indi parce que rappelez-vous du ci ak chaque nguur bu ñëwee day am ay nervi am socialistes yi amoon nañu seen nervi est-ce que yaa ngi fàttaliku Ablaye Wade kaw Barthélémy Dias bi affaire u nervi la ñoo ko doon jéem a attaqué ba ku ñuy wax Ndiaga Diop gaañu si ñooñu ñëpp kan moo leen fi indi woon te pourtant bi ñuy ñëw di attaqué mairie Barthélémy Dias bi mais ci ay pick-up la ñu duggoon te pick-up yooyu pick-up bu PDS la mais yooyu question bi mooy est-ce que président de la République est au courant parce que aussi xam nga nañu bañ bàkkaar nañu daw bàkkaar quoi te bañ a accuser pas forcément Macky Sall c'est comme la période bi ma koy wax ci affaire j'en parlais ci Ablaye Wade quand je disais que Ablaye Wade est-ce que était au courant. Aliou Sow mi ngi si oto Aliou Sow le président il devrait être la personne bi nga xam ne mooy le premier renseigné. mais information bi tourné bi gis nañ ko otoom la nekk nervi yi nekk à côté. mais est-ce que jommi wu mais dafa mel ni boo xool kanam gi dafa mel ni ku jommi. voilà kooku noonu man pour man boo ko gisee mu toog di wokk bopp bi gisoo muy wokk bopp bi. waaw kon yëg na li xew. non pour man ku jom honnêtement man pour man ku ma gis man ku jom situation bi moo ko dépassé. Ablaye Wade est-ce que Ablaye Wade était au courant. s'il te plaît Aliou Sow même Khadija oui ma temps bi moo ñu xoj rek. waaw 10 secondes rek dinañ si def continuité boo ñëwaatee inchallah. non mais bien sûr. donc mi ngi noonu coowal nervi bi daal fépp la. ci réseaux sociaux yeeg partout ñu ngi koy wax. ñu yeggale ci accident au père bi après que accident bi amoon donc moom génn na di wax accident bi ni mu demee et cetera mi ngi naan que daf koo bett c'est allé trop vite mais muy remercier waat le grand Dieu parce que gannaaw yàlla. oto bi dafa naroon tàkk. donc oto bi ba avant que muy tàkk et cetera ñoom jot nañoo génn. donc muy di delluwaat di remercier président parce que président mi ngi doon topp tout le temps di xool nu mu def. ba woo ay jabaram rassurer leen et cetera muy wax ni moom tamit dafa am intention poursuivre loolu nga xam ne mooy tournée bi. mais débat bi ci am mooy lan mooy Mbaye Pekh lan lay def si tournée bi. ñu ci bëri loolu la ñuy laajte lan lay def si tournée bi. mais li découlé ci après accident bi mooy que président bi may na ko benn 4x4 tout neuf. donc pour remplacer véhicule boobu noonu nga xam ne moo defoon accident. non c'est que man. bon c'est que man bu ma waxee dara sama àdduna. non damay dee quoi mais du ma delluwaat ginnaaw. même su may toog jàpp sama ñaam boobu c'est vraiment loo xam man dafa ma jaaxal te vraiment bëggoon naa un jour. parce que ma jàkkaarloog Mbaye Pekh mu expliqué ma. Mbaye Pekh dafa waxoon ci télé. ni moom bés bu Ablaye Wade ànd ak pareek Ablaye Wade. ànd ak keneen. kooku daf ko war a moytu.
parce que ça veut dire que moom du nit ku baax. dëgg la. est-ce que dégg ngeen bu baax li ma wax. wax boobu man maa ngi ko seetaanoon ci benn émission bu ñuy wax Ngoonal. ku ko xool wax boobu mooy ñëw sa xel. mais man bon peut-être que aussi. suñu xarit la. lan lay def si xarit la waaye nag. waaw léegi continuer leen nii ci seen dëkk bi. ba xam ndax dina dem lan lay def si tur bi lan lay def si tur bi lan lay def si Aïcha mag buur la man moo war a joxe le bon exemple nag. waaw Aïcha ba dama lay laaj benn affaire xam nga non gis nga li muy wax nii non honnêtement moo nekk ci. mais loolu on en a débattu non depuis. loolu moo andi wax waxeet yi. jeex na bàyyi leen ko rek looloo andi wax waxeet yi même ci sport bi gis ngeen wax waxeetu Augustin bi. dégg nga mu ngi bëgg a am xam nga yooyu loolu lay dox. mais wax waxetu ku yor instance. ak koo xamante ne ni communicateur loolu dara. il va donner le bon exemple. wax communicateur. je parle de manière générale dama ne. day neexal géew da ngay nekk góor li nga waxoon démb. da ngay sàmm sa kàddu waaw xam nga nit da ngay gëm sa bopp. li muy wax nii ci kii man démb laa ko seetaan. démb laa ko seetaan muy wax. dégg nga kon tey jii xam nga il faut que nit yi am jom un peu. jom bi xam nga mooy lan li nga waxoon. oui c'est ça qui me gêne quoi. nit da ngay am jom. loolu moo baax ci nit. waaye fii maanaam tey jii léegi sax kenn gëmatul kenn. man mii di wax sax ñu bare sax au nom de maa ngi wax xool nit kenn gëmatul kenn fii. kenn gëmatul kenn. xool Idrissa Seck li mu waxoon. Idrissa Seck nan la mën a taxawee xam nga wax yooyu laa lay wax yii mooy yàq réew mi façon yii. xool Idrissa Seck li mu waxoon ci Ablaye ci Macky Sall. man dinaa wax loolu nit ba pare ñëw taxaw di wet saw. wala quelqu'un bu ñëwee Macky Sall moom matul sax chef de service. xam nga ñëw taxaw Macky Sall di ma nommé man du ma ko def. mu mën na yow. waxu Ablaye Wade bi moom feeñ de maa waxoon waxee. te loolu dafa bokk li si yàq réew mi. je te jure ci wàllum doxalin. yow Aïssa yaa jël temps bi yëpp. ñoo xam ne dañuy naan non moo ko waxoon na nangam. oui ma est-ce que mën nga bàyyi. non affaire bi dafa ma métti. non ñun ñëpp la métti. donc beneen info bi des mooy Aïssatou Diop Fall. lan la ñuy jeexalee. beneen barkeel scotch laa indi scotch gémmi nu scotch bi. Khadija demal. wala dernier info bi. oui ma Khadija demal waaw mais may leen ko mu eggale information bi des. dernier info bi mooy Aïssatou Diop Fall. info bi mooy Aïssatou Diop Fall moom ginnaaw émission bi mu amaloon moom mi ngi ci yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. moom avion la joxe ah. Dakar Buzz moo ko relaté waat mais ci avion mi ngi naan Guy Marius li muy def nii yëpp activiste boo xam ne la il se bat pour sa propre poche maanaam moom il ne se bat pas pour la bonne cause agitation yu muy def yëpp c'est rien d'autre parce que c'est un mendiant professionnel. nee na mendiant professionnel la. donc moom nee na gëmul ay idéologie Guy Marius Sagna teg sur la table parce que gisul ni Guy am na leen loo xam mën na ko apporter Sénégalais yi mu ne deful dul ñu jëndal ko oto fayal ko ndox ni mu ko waxee noonu la ko Dakar Buzz bindee nee na dañ ko fayal ndox jëndal ko oto électricité maanaam lépp moom léegi Sénégalais yi ñoo ko yoreel ba tax na muy génn di def ay agitation di wax mais gëmu ko benn yoon nee na en gros c'est un mendiant professionnel. un mendiant professionnel. mendiant politique. Qui ça? Aïssatou Diop Fall parce que elle m'aime bien aussi. mais franchement c'est ridicule parce que Guy Marius Sagna fii ñu bari ñii yéen ñi di liggéey nii yëpp dañ leen jëndal oto. yéen ñii ñëpp dañ leen jëndal oto kon noppi leen tuuti quoi. xam nga Guy Marius Sagna je suis sûr d'une chose au moins. il a un grand cœur mais il a rien demandé. mais non il a fait des sacrifices. Mandiang il a fait Mandiang xam nga Guy Marius Sagna juste pour tontu rek. juste pour tontu une chose rek. il a fait des sacrifices. c'est des paroles yoo xam ne dafa métti. non xam nga Sénégal il faut ñu xam sax benn affaire mais Mandiang professeur xam la mooy Mandiang professeur. Mandiang déjà mooy kuy dem kuy ñaan. kuy ñaan Mandiang il faut nga jóg dem ñaan nga saraxu. Guy Marius Sagna saraxewu. Sénégalais yee ko bëgg Sénégalais yi ñoo ko proposé loolu parce que day jël taxi di dem c'est normal. mu mel ni kan tey people bi mayoon naa leen ko yéen. non tooñ nga fi rajo non mais people bi nag dañ ko war am na solo torop ñu lay jaajëfal mercredi rek incha allah nga def nga wayal bu soobee suñu borom Khady Ndaw Géwul ñu ngi lay jaajëfal bu baax.